الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. jërëjëf mbokk mu baax moom di Khalifa Sall ca Gunjur ca Gambia ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci njàpp. mu ne ndax ku jàpp woon ba noppi fas ci xolam ne yàq naa sama njàpp, maanaam def lu ñuy tuddee rafdu niyya, fas googu mu fas ci xolam yàq njàppam ndax dina yàq njàpp la wala déet. ni ki nga xam ne nit ki bu wooroon ba ca biir koor ga mu fas ci xolam ne dog naa sama koor, même bu lekkut naan sëyut it koor ga da yàqu. ni ki nga xam ne nit ki bu doon julli ba ca biir mu fas ci xolam ne dog naa sama julli gi, ba tey julli gi dafay daldi yàqu. ndax nag nit ki bu jàpp woon ba noppi fas ne yàq naa sama njàpp, te sax ya ñu jàngoon ne ñooy yàq njàpp dara amul ci, ndax njàpp la dana yàqu wala déet. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. xalifa déedéet, njàpp li rafdu niyyati mooy yàq yéene ba du ko mën a yàq. dañuy wax ci tënk ne ñaari tooy yi rafdu niyya du leen mën a yàq. mooy lan? at tahaaratu wa tawaafu, wër kaaba gi ak tabaarakallahu ak laab. boo ci xasee ba nekk, rafdu niyya mooy yéene ne yàq naa ko, du ko yàq. xanaa rek nga def leneen lu koy yàq lu bokkut ak loolu. su fekkonte ne nag ñaari soot yi la, dañ naan ñoom rafdu niyyati dafay yàq ci ñoom ñaar, muy as-salaatu wa sawm. koor ak julli soo nekkoon ba ca biir nga yéene ne dog naa ko, même boo defut lu koy dog yàqu na. par rapport ak njàpp ak wër kaaba ga, ñoom ñaar yéene na yàq naa ko te defoo lu koy yàq du ko taxa yàqu. wa shukran.